nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu ya'malun. maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou di nuyu ñu bokkal plateau bi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général de Mouride di ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan. di ñaanal suma sëriñ Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké di nuyu njabootu sëñ Baara gépp di nuyu sëriñ Habib Diop ak sëriñ Khadim Diop ak sëriñ Cheikh Ndiaye sëñ Asfal ak sëñ Abdou Samad mu Cheikh Sidil Mokhtar di nuyu bu baax itam sëriñ Jili Mati Lay mu Cheikh Sidil Mokhtar ca Diourbel ak sëriñ Abdou Latif Mbacké sëñ Khadim ak sëñ Modou Aïssa Mbacké ak mbooleem njabootuk sëriñ Baara gépp sëñ Abdoul Aziz Abo ak Cheikh Abdourahmane Mbacké mu Cheikh Abdoul Aziz Baara. waaw di nuyu bu baax itam sama najaay sëriñ Khadim Lo Gaydel di nuyu bu baax itam Moulay Hassis Guèye ak képp ku ñuy seetaan daal ci biir réew mi ak bitim réew. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah dañu koy dooree ci li nga xamante ni bii yéen a ngi koy waajal muy ab marche boo xamante ni bii yéen a ngi koy war a def. man yow Cheikh Bara yow war nga maa wax sax yow léegi activiste nga wala ban tànk nga taxawee parce que marche bi nga xamante ni bii yow léegi yaa nga ca biir bokk ci ñi nga xamante ni bii yow yaay woote marche bi wala yéen a koy woote yow léegi ban tànk nga taxawee Cheikh Bara. waaw xam nga activiste moom. maanaam nekkut lu bon loo xam ne. buñ ne laa activiste nga da nga naan duma activiste. waaw waaye nekkul it ne man maanaam dem gi may dem ci marche bi dama ciy jublu ne ab activiste laa déedéet loolu jublu moo ci loolu. ndax yàgg na may dem di wuy ji ay marche. doonte booba nit ñi bari xamuñu ma woon jamono yi ñuy tëj Karim Wade. waaw mbooleem marche yi Ablaye Wade doon amal fii ci place de l'Obélisque yëpp dama ci doon dem. yeneen marche yi tiim yi nga xam ne opposition bi ñoo ko fi doon woote. tamit yu ci bari dem naa ko. surtout bi ñu jàppee Khalifa Sall yu ci bari dem naa ci xëy na nag booba ni ma siiwee nii. bokkut ak léegi. man suma habitude la. bu ma gisee man daal leen laa xam ne mosuma ci teg sama tànk mooy meeting politique. meeting politique waaw meeting politique mosuma ci dem. mais marche yu bari yu ñuy woote fii ci réew mi. te fekk dafa am lu ñuy ñaxtu loo xam ne gëm naa ne lii droit la. waaw dama ciy dem loolu moom depuis 2011 ak léegi damay dem marche. da ngay dem marche voilà loolu moom du activiste du dara mais. sénégalais ci boppam. moo nekkee ci am réew. waaw gis ne lii bu yàqoo. waaw yow la yàqul boo gisee ñu koy defar da ngay dem jàppale leen. donc kon ñoom Cheikh Omar Diagne. waaw ñoom Abdou Karim Guèye. ñoom Papito Kara ñoom Ousmane Diagne. waaw ñoom Ami Dia. du caagi na dañoo nekk samay nit. wala samay xarit yoo xam ne personnellement dañoo am lu ñu seq déedéet. def naa ne ñoom ñëpp ku ci buñ jigéen noonu. ku ci dul Abdou Karim Guèye buñ dajee mën naa am xamante wuñu. parce que mosuma cee gis kenn. waaw Abdou Karim tamit gisante nañ benn yoon foog naa xaw ma ñaari yoon mais taxul ñu nekk ay kii. mais nag li tax may xeex mooy ay sénégalais lañ. maanaam nekkul suma relation ak ñoom yoo xam ne relation particulier nii yoo xam ne maa ngi ñoom la. mais relation en tant que doomu Sénégal bu dëkk ci am réew. waaw. ñu war laa jox sa àq ak sa yelleef taxaw xañ la ko loolu bu amee aw askan ñoo war a jóg xeexal loolu seen bopp ba loolu kenn du ko defati. ah bon voilà loolu mooy li nga xam ne moom lañ war a def. mais su fekkente ne nit ñi ak Abdou Karim Guèye Cheikh Omar Diagne Papito Kara ak ñoom ñëpp kenn ci ñoom koo xamante ne sax ittey bopp nga doon xeex. waaw bañ jàpp la amu ci. ñoom ñëpp kenn ku ci nekk askan wi nga doon xeexal. moo xam dañ leen a teg ceeb bu seer wala ñu teg leen diwlin gu seer. wala teg courant bu seer. wa ilaa ñu jël li ñuy wax àq jiñ moom. muy di leen nekk di leen teg dicté ay loi yoo xamante ne loi bi tegu leen ko. lu leen yàlla tegut yonante bi tegu leen ko loi Sénégal tegu leen ko ab buur ñëw bëgg leen koo teg. ñoom ñu bokk ci ñiy jóg di alerter naan lii du fi amee ci yooyu rek lañ leen di jàppe kon nag bu fekkee ñun askan wi ñoo taxoon ñuy xeex. bañ téye leen askan woowu ñoo war a jóg ñoom tamit. même bu doon mënuñu ci dara mais ñu taxaw ci naaj wi wan leen ne lii leen dal naqari nañu. te jàpp naa ne muy Cheikh Omar Diagne muy Abdou Karim Guèye ku ci toog ci kaso. gis na sénégalais yi faale wuñ la. waaw dana la naqari. waaye ku ci toog ci kaso gis sénégalais yi génn di wane ne. ñi ngi yëg ne nattu tege na ci yow te mi ngi ñuy metti. jàpp naa ne bu dee kaso bi 100 la woon. dana woyof ci ñoom ba nga xam ne dootu la cay des du mat 20%. te itam dafa jot sëkk tamit. waaw sénégalais yi jàkkaarloo ak nguuru Macky Sall gii. wan ko maanaam ne ko dañuy bañ injustice. jàkkaarloo boobu nag maanaam lu pacifique la mooy bu subaa am nañ marche bu ñuy def. ca 15 heures.
15 heures jëm 19 heures ñu ngi koy amal fii ci place de l'Obélisque. bépp sénégalais boo xam ne mën nga ko. ak bépp leader politique. ak mbooleem ñi nekk ci réew mi. ak sympathisants yeeg ñëpp ku mën a teew na nga jël sa temps nga ñëw teew. ngir ñu bari ca place ba. doxu ñaxtu bi wan leen ne. askan wi kat dañuy bañ nga jàpp leen di leen teg loo xamante ne jaaduwul. parce que jël lu ëpp 20 fukki nit. waaw nga tëj leen ci kaso. ak benn nit boo xam ne plainte moo leen fa dugal amu ci. amu ci benn nit boo xamante ne tamit da ngaa mën a wax ne dafa nekk maanaam menace ci dundu doomu aadama yi amu ci. amu ci kenn koo xam ne da nga doon jël yëfi jàmbur bañ jàpp la. wala da nga doon xeex bañ jàpp la. wala da nga doon tox yàmba wala da nga doon jaay lu bon. amu ci kenn ku ci nekk daal ay idées yoo am ci sa biir bopp bi. waaw ñu ne la idées yooyu nag. maanaam moom menace la ci ñun parce que bëgguñu ku àndut ak Macky Sall ba noppi di ko wane. ñoom loolu moo leen dugal ci kaso bi. tàmbalee ko ci Ousmane Kabiline Diatta ma njëkk a jàpp. ba ci Abdou Karim mii. te boo ko seetloo tamit loolu dafay indi lu ñaawu démocratie. boo seetloo manifestation bi fi autorisé woon muy le 8. bi mu jàllee. waaw jàpp nañu Ousmane Kabiline Diatta. waaw ñu organisé waat beneen muy le 17. waaw biñ ñëwee rey nañ ci ñetti nit. ñooñu dem nañ bañ suuli leen. muy le 17 bi. waaw defe naa ne le 29 moo ci toppaatoon. ci lañ jàpp ñoom François Mancabou ci la faatu. ci lañ jàpp ñoom Pape Abdoulaye Seck mi ak Ami Diak ñoom ñëpp. dégg nga. waaw suñ ci jógewaatee lu xew maanaam effectivement bu am même bu fekkee état bi daf ko valider sax. ma ngi xool lu mu saltale maanaam ñi koy def ba di ci jàpp ay nit loolu lépp dafay wane ne rek. maanaam injustice bu metti moo am Sénégal. te itam. waaw man injustice boobu ki ñu koy teg damay wax ne toujours waruñu koo teg muy Macky Sall. waaw parce que moom. waaw dafa waroon a wane exemple bu rëy. ci wàllu démocratie te wane wu ko. ba noppi nag maanaam jël yoon woo xamante ne sax sénégalais bu ko xool. maanaam boo ci jaaree du baax. parce que tey mën naa wax ne Macky Sall. waaw bu ko temps bi maye woon danaa jël kan mooy maanaam danaa jël Macky Sall. ak ni mu bëggee koo xam ne da ngay jël sénégalais yi di leen saaga ay ndey. ak di leen xas ak di leen yàq. ah bon saa boo gisee nit koo xam ne daf koy def. waaw du yàgg dara nga gis kooka moom ak Macky Sall am ay relation ah bon voilà lu tax nga wax lool. damay njëkk tàmbali. waaw saa njóogu ci ku ñu wax Njóogu Wàkk Seck. Njóogu Seck Il est midi. Njóogu Wàkk Seck journal Il est midi moom laa njëkk a xam ci ab sénégalais buy jël saaga di ko bind ci ab internet di ko bind ci këyit di ko jaay. journal Il est midi. Njóogu Wàkk Seck di saaga Idrissa Seck. di ko saaga yaay di ko saaga baay di saaga soxnaam di saaga fameem di saaga waasaw yu mbokk sax da ko doon saaga. di bind ci di ko bind ci journalam di ko jaay kooku Njóogu Wàkk Seck la tudd. waaw jamono boobu muy saaga Idrissa Seck saaga yu metti yi. waaw ñëpp di ko ñaawlu Macky Sall jël na ko. waaw dugal ko ci biir cabinet am di liggéey ak moom Njóogu Wàkk Seck booba Macky Sall mooy premier ministre. ñu jóge ci journal deuxième personne bi fi njëkk a ñëwaat ñu gis ko muy saaga publiquement te nëbb ko. waaw mu ñu koy wax Souleymane Jules Diop mooy jamonoy Skype ak Seneweb dégg-dëgg. waaw nga xam ne day jàpp sëriñ si bàyyiwut kenn bàyyiwut waa Touba. sëñ Abdou Siñoor ak sëñ Mansoor ak bàyyiwut waa Tiwaawan. dem na ba fi dendalee saaga daanaka ak sëñ Saliou mi Cheikh Béthio ku mu bokkalul gis-gis saaga na la. ba Macky Sall faloo. dafa dem ba Canada. jëli ko indi dugalaat ko ci cabinet mu fekk fa Njóogu Wàkk Seck muy ñaari saagakat. biñ doxaatee tuuti Kaliphone ñëw. waaw bi Kaliphone ñëwee di saaga institution yi lay saaga moom nag gisuma ko mu saaga sëriñ waaye gis naa ko mu saaga gendarmerie. assemblée police ministère yi maanaam bépp institution bu nekk Sénégal saaga na ko. Macky Sall dem ba France. jël ko toog ak moom def ak moom live ci même scène bi mu doon saaga institution yi. ba noppi boole ko ci partem kon ma nga ak ñetti saagakat. waaw ministre yi Abdou Diouf. ministre yi Senghor ministre yi Ablaye Wade doo ba ci génneel benn ministre buñ ne jamono bi muy exercer ministre gi. taxaw na saaga ndey publiquement. Yankhoba Diattara. nekk na ministre. taxaw saaga opposition ab opposant tudd ko ay awraam di ko saaga. publiquement te booba ministre la. te bi mu paree Macky da ko promouvoir yokkalaat ko ministère am. kon beneen saagakat a ngoog. waaw ñu jóge ci. barki démb def na loo xam ne moom du ma maanaam askan wi wuruñu ko baal ba yow mal xayam. mooy jël kooku ñuy wax Coura Macky. nga xam ne da ngay xoolaat foofu sax kan mooy Macky Sall. parce que Coura Macky dama koo seetaan fii ci 2STV mu ne. waaw ñu ne ko lan moo la dugal ci Macky Sall. mu ne damaa gis Assane Diouf tijji ab Facebook di saaga Macky Sall. man it ma tijji sama Facebook
di saaga opposition bi. loolu maanaam ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy def. moom Assane Diouf a ko inspiré. Assane Diouf Macky Sall lay saaga. Koura Macky askan wi lay saaga. léegi xoolal Assane Diouf lan mooy ak mujjëm. waaw jëlee Europe jëlee États-Unis indi. damm tànkam dajji seen kër toj néegam. yóbbu ca kaso bi tëj ñaari yoon. Koura Macky mi nga xam ne moo ak Assane Diouf ñoo nuroo même luñ doon def. waaw Koura Macky États-Unis lañ ko jëlee indi. jox koy million mu nekk Pikine gii di ko séddale. dugal ko assemblée nationale mu falu nekkub député te ñoom ñaar ñu bokk même fonction kii di saaga kii nga damub tànkam tëj ci kaso bi kii nga fal ko yóbbu ko kii kon Macky Sall bañul kuy saaga mais kuy saaga askan wi la bëgg bëggut kuy saaga waaye ku koy saaga la bëggut saa booy saaga askan wi waaw mu jël la parce que Koura Macky waaw Macky Sall man naka ngay mën a bàyyee ka ñuy wax Rama Macky mu nekkoon ab artiste comédien bu daan ànd ak Mame Mbaye Niang mii waaw bu yàgg ca APR yu njëkk ya fan la nekk ba jëloo ko nga dugal ko ci sa liste bi mu Koura Macky nekk député Adja Soda Dieng mii di woote ci rajo yi waaw nga xam ne 2008 2009 ab restaurant ma nga jàkkaarloo woon ak place Kabou Fall ca Touba Darou Khoudoss ma xam ko waaw maa ngi moom daanañ bokk benn pick-up di dem ci manifestation yi APR yi jamono boobu maa ngi ànd ak Cissé Lo dégg nga booba Macky Sall bu masaan ñëw Touba li koy topp matul ñaar fukki nit dégg nga ma Adja Soda Dieng anam ana ñoom Modou Fall Kaala ana ñoom Fallou Lo Sam ana Baye Maguette Diakhaté maanaam ñi nga xam ne 2007 ba léegi ñi ngi topp sa ginnaaw di dart di daw waaw Bas Diagne ñoom ak amu ci kenn koo xam ne maanaam am na dara ci Macky Sall benn waaye boo xam ne barki démb la tijji Facebook di saaga donc Macky Sall li mu njëkk a def mooy jël ko dalal ko ne ko gis naa liggéey bi rafet na waaw ci saaga si dégg nga waaw ñu jóge ca nga lijjanti ko ba ab liste boo xam ne waa APR mënuñu cee nekk nga jël Koura Macky dugal ko ci mënta falu parce que 29e la nga fexe ba démissionné loo ay nit pour Koura Macky mën a dugg pour que rek muy saaga askan wi te Koura Macky mësuma gis man nit ku ko gën a ñàkki teggin Koura Macky mësuma koo gis dafa ñàkk teggin Koura Macky bàyyiwul waati waawoon dégg nga la mu wax Iran naan Iran awra moo nee la toll ak waaw dañ koy kuus ak naan ay daa am doom ju mu ëmbal ak jóge ca ñëw ci mbàkke yi gis naa ko mu am ay sëti sëñ Touba yum naan dañ leen ay góor jigéen lañ leen di juutal moo ko bërki bu yàggul doo nga laa gis nii mu di ko wax dem ca waa kër Baye ñesee di saaga ñoom Baye Mbaye ak ku ne mu saaga la ñeseen yi jóge ci gis naa ko fii mu jàpp Iran Bougane Gueye lu ne wax na ko saaga fii Cheikh Niass yow mii bàyyiwu la bàyyiwut soxay bu muy bàyyiwu ma ku ne gor su ne mu daggal la saagaw ndey Macky Sall amul lenn lu muy fayee sénégalais yi lu dul jël kooku nga xam ne Koura mënoo wax ne maanaam ay nit la am amuti nit du Amérique la ko am du fii la ko am waaw dégg nga mënoo wax ne influence la am wala xam-xam parce que Koura fecc katu bale la woon bale da daan fecc bale waaw loolu doo nga la man kay fecc bale la daan def dégg nga ak di ànd ak badu benn góor jigéen boo xam ne moo njëkk a nekk góor jigéen ci réew mi moom loolu la daan àndal ah bon moom bëkk néegu badu la woon foo masan fekk badu góor jigéen ñoom ñaar ñooy ànd moom voilà mu jóge fa dem États-Unis waaw après nekk ci Facebook bi di saaga ndey Macky Sall andi ko fal ko maanaam bu defoon enquête de moralité ci moom mais yow Cheikh Bara yow du ko fal mais loolu lépp Macky Sall moo ñu tooñ képp koo xam ne APR nga nekk di sonn ci moom amul ci yow soxla waaye képp koo xam ne maanaam osé nga waaw taxaw di saaga kilifa diine yi wala nga taxaw di saaga gor ñi nekk ci réew mi xaritu Macky Sall nga te ca njóogu wàkk sekk ba tey seetlu leen képp ku mas di saaga Macky Sall def na la ci wetam d'accord ba noppi nag bu taxawee fii naan saaga baaxul loolu moom mayetuñ man comme Koura Macky Sall fal na ko fii ci assemblée bi waaw man Cheikh Bara moom mayetuma Macky Sall mu taxaw fii ci penc mi moom ne saaga baaxul d'accord mais Cheikh Bara yow ma ko ñaan yaa ngi tàkkale femme boobu Koura Macky mais moom dafa mel ni moom it fële ca 2S bàyyiwu la nga nooy de dafa mel ni song na la attaqué na la raaxaale nañu ci waaye dafa mel ni yow yaa nekkoon cible am gis nga Sanjogo waaw man kooku seetaan naa ko awma ci moom daanaka awma ci moom sax lu may wax ak lu may bàyyi looy wax ak parce que damaa xam ne rek saaga na Iran Ndaw saaga Bougane saaga Cheikh Niass mu jëkk ko waaye bu amee ay bokk du ma saaga du la saaga waaw ci lan bu amee ay bokk wala mu am xam-xam wala mu am gàllaaj man du dugg ci man xanaa baatin ngay jaar ak moom non man xam nga Sanjoogu man baatin dama ko ay butit laa ko jàppe fa ma ko denc daa sori waaye man damay magum korojo joj waaw yàgg fi waaw maanaam
naweti daaw yàgg yu ren yi fekk ma fi. néeg buy senn ma xàmmee ko moo tax kuy dof-doflu di reewlu. dag ma fi bàyyi. man gis nga Coura Macky bu dof-dofloo. waaw. maanaam Pikine tëli bu mag ca Puuru yaa baaba laay dem. tàmbalee ko ca ndeyam Maymuna Géy. jaar ci magam Ndey Faatu Géy Ndey Faatu. waaw jaar ci abi caatum ndeyam. waaw ba ñëw ci Jibi Jóob Fay mi jur taawam boobu. waaw doog a ñëw ci moom. bis bu ma ko barke sëñ Bamba bu ma bàyyiwut bis bu ma ko defalee benn live. waaw Macky Sall dina ko woo dàq ko te dootu xaj Sénégal su ko neexee nag na ma tudd ma xool. Cheikh Bara defal ndànk yow dafa mel ni yàgg Gaston sorewu leen yow dafa mel déedéet ca maamam nga dem wala ci ay Saa Njoogu waaw man dama ne Saa Njoogu waaw Sénégal ñii laa ko téye dama koo tiim comme sama loxo bi lu la fi réer woo ma moo tax kuy réew lu bàyyi ba nga romb ma rek waaw bu bëggee rek ma dem ca turub ca may mun a géey ndeyam ba ca Pa Fodé ma yoroon yaayam Pa Fodé waaw Pa Fodé waaw ak Faat Pari Faat Pari doomi ndey Faatu magam dofut na yem foofu rek ma yem foofu bis bu ma tuddee dinaa xam ne maa ko gën a jobbal téeméeri junni yoon Cheikh Bara masha Allah Cheikh Bara wax na lu ma gëj a dégg jobbal loolu Sa Ndiogou ñun ay donga lañ nga gaañ ñi dañu ñuy gis ñu toog nii rek yaakaar ne dañoo xamul li xew waaw wallaay waaye yëggee li xew ku ma ci jël sab dossier boo paree da nga génnum réew d'accord jërëjëf Cheikh Bara masha Allah ñu daa dee continuer kon defe naa ne soxna sa dégg na loolu nga xamante ni bi moom la ko wax kon moytu leen Cheikh Bara dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax nemmeeku tuur Ousmane Sonko bi maanaam Ousmane Sonko mi ngi nemmeeku tuur waaye dafa mel ni moom àndatut moom dong parce que fu mu tourné gendarme yaa ngi koy olumee naan ko busum peew nu mu demee ni noo gisee nemmeeku tuur sa Ousmane Sonko bi ak waaw nemmeeku tuur bi waaw gis naa ko am na ci lu bari loo xam ne njàngatul politique la njàngatul damyee politique la damyee politique moom moo am fi gis naa analyse yu bari dañ koy rëcc nag dafa am damyee bu am ci politique gu Sénégal ci politique Sénégal waaw aywa boog ñëw damyee bi première fois nag li ma gis ñu bari rate ko mooy Ousmane Sonko dañoo njëkkoon a wax ne dafay gënale xeet yi waaw joolaa ak day jël boddi konte xeet daal waaw boo xoolee nag nemmeeku tuuram bi dafa ñëw rek dem ci gox yi nga xam ne fa la séeréer sa nekk muy Sawal Popenguine yooyu yëpp ay dëkku séeréer la waaw kon donc dafa mel ne moom bi muy dem di nemmeeku ji dafa tànn ay mbokki séeréeram dem ci kon loolu dafay caché carrément étiquette bi ñu ko doon jéem a takkal naan ko da ngay jël Casamance di ko jéem a boddi ci Sénégal ak yooyu voilà léegi première li tax ma wooyee ko damyee nag waaw mooy boo seetloo Ousmane Sonko dafa structuré parti am matul ñaari fan ñetti fan Macky Sall daan ne dafa bëgg a jaay carte parti APR yi 1,5 million. waaw kon nga xam ne Ousmane Sonko dafa dox benn pion Macky Sall dox benn pion pion Macky Sall boobu nag mu dox moom dama koy wax ne ko da cee juum parce que Macky Sall dafa gëmul APR Benno Bokk Yaakaar la gëm parce que bi mu yoree APR 2008 ba dem premier tour waaw dafa bàyyi APR carrément tey jii maa ngi lay laaj boo toogoon taabali conseil des ministres yi Macky Sall teg nga xam ne maanaam mi ngi 38 ministres waaw su ne woon 2011 le 23 juin bi may dem assemblée di xeexi waaw kan ci yéen moo ko fekkee woon ministres yi li ñuy bari bu ñaari yëkkatee du ñett wala du weesu ñett jàpp naa ne bu Pam Malick Ndour yëkkatee waaw Mame Mbaye Niang ak Birame Faye keneen du fa yëkkati ñoom ñëpp ci mbedd mi la leen fore da leen a for waaw dégg nga maanaam amu ci benn ministre boo xam ne da la juddulu ca APR waaw judduwuñu ñoom ñëpp dañoo après lañ gur daw di ay law dàqu la mu jël ñi mu àndaloon puus ne jël ñi teg waaw daw làqu la dégg nga waaw léegi loolu dafay tax parti boo xamante ne 2011 ba léegi da nga koo ba fa mu nekk jékki-jékki dem ba xam ne AFP dee na waaw PS dee na te bu ñuy wax Benno Bokk Yaakaar ñaari parti yooyu la donc kon il faut nga am loo yaakaar mu léegi mu bëgg a dellusiwaat ci APR mais man su ma doon waa APR waaw buñ jaayee carte yi ba pare tamit duñ ko fal ñun parce que dama naan ko bor du am rakk parce que mënuñu laa fal waaw ñun ñu xeex ba nga falu Moustapha Cissé Lo ñoom ak maanaam ñëpp rey seen bopp ba nga falu nga bàyyi leen fa di jéem ak incarné Benno Bokk Yaakaar nangu woo wax ak waa APR dégg nga ñoom nekkoon d'origine APR foo ko fekk da nga koy yërëm waaw amuñu dara Macky Sall faalewu leen kenn mënu cee gis Macky Sall léegi nag nga dem ba mandat bi jeex takk nga bëggat beneen mandat boo xam ne moomoo ko bëgg naan léegi ñëwaat di falaat ma dañuy bañ man ba ma doon ñooma damay jaay carte yi ba man 1,5 million ñu def congrès dàq Macky Sall parti bi dàq ko parti waaw dàq ko jël Mimi Touré
wala jël Amadou Ba teg ko. waaw dem. waaye bu ñu jëlee Macky Sall yóbbu ko. dañuy maanaam bor day am rakk daal te bor du am rakk. waaw loolu laa ñuy def émission ñoo waral. loolu laa njëkk a wax waa kii. waaw waa kër Macky Sall. waaw jërëjëf Cheikh Bara. léegi nag. man ak yow lañu léegi kon Macky Sall léegi nag Macky Sall kii dox na benn pion. waaw Sonko dox na. kii dox na benn pion. Sonko dox na benn pion. Macky Sall dox benn pion. waaw. léegi deuxième pion bi mooy. Sonko jékki-jékki na naan damay dem nemmeeku tour. boo xoolee bi mu ko jàppee rek. waaw da ngay gis ne journalu état yu bëri ñu ngi naan dañuy woo Sonko fan yi dañ koy woo fan yi. pour perturber ko. pour perturber. kon donc ñoom tamit génn nañ. boo xoolee léegi Sonko dem na. waaw da ngay njëkk a xool Khalifa Sall. biñ koy indil convocation. waaw fan la ko fekk. fekk ko Dakar. fu mu ko fekk dafa demoon nemmeeku ji woon ay militant ca Tamba. jóge woon fa di ñëw côté Kaolack ak yooyu. Macky Sall xam ne kon kii dafa am ambition ci la gaaw paraxee bindal ko plainte. kon da ngay xam ne Macky Sall dafa am problème ak. bépp opposant buy jéem a génn di jéem a am looy teg. voilà léegi kon Sonko génn na. waaw gendarme yi topp ko gendarme yi nag ñaar moo ci nekk. muy lan benn bu njëkk bi mooy mën naa am. préfet ba fa nekk wala commandant bi moom moo tàmb loolu rek. parce que Bougane Gueye dem na fi Joal. même fi Sonko demoon. mu ne ko doo dem ci quai de pêche bi te doo fi defee discours. kon donc tey ji moom. mën naa waaw xam nga ñoom. mën naa am fi mu ne nii. kenn waxu ko dara. waaye danaan bu fi Sonko duggee. lëmbe ba ñibbi waxuma ko dara. waaw Macky Sall li may wax mooy booy xanaa Pastef nga parce que Macky Sall moom booy nooyal mu ne la xanaa dangaa nekk Sonko di ko nëbb. dégg nga loolu daf koy am léegi nag. ñoom li nga ciy xoolaat tamit mooy APR amuti militant. waaw parce que gis nga bu doon tane Sonko Fuuta la dem wala Fatick. waaw militants yi APR yi ñoo koy ruubee ba police di leen àtte. boo xoolee campagne bi jàll. waaw bi waa Yewwi Askan Wi demee Fuuta dañ faa xeex bu metti ba police ñëw di leen àtte. dégg nga waaye bu fekkee ay mbuur ak yooyu la. waaw maanaam dañ faa amuti militant moo tax léegi gendarme yi ñooy def rôle militant yi. ñooy ruubee. gendarme yi dégg nga. mais Sonko tamit na comprendre que ne. ñoom liñ bëgg. mooy déstabiliser ko. waaw Cheikh Baye Niass laay dégg mu naan. bu nit ñëwee pour xeex ak yow. boo fexee ba xeexu leen yaa ko gañee ku jóg ne da ngay def nemmeeku tuur. gaa yi fexe ba soppali ko ay xeexante. même boo gañee gañe woo. moom li am solo mooy mu nooyal. bañ leen a fekk si ci seen stratégie. parce que liñ bëgg mooy dóorante am fa ñu fexe ba arrêté staff bi ko wër. loolu lañ bëgg. d'accord mais buñ ko may léegi nag nañ fexe ba ñoom seen nemmeeku tuur. ñu wër ba def ko ba mu mat. d'accord dégg nga loolu mooy li nga xam ne ñoom buñ ko réussir nañ lépp. d'accord dégg nga léegi nemmeeku tur bi tamit 2008 waaw Macky Sall Ablaye Wade dafa yoroon ñaari xalaat mooy yóbbu Karim Wade wala moom mu dem. Karim Wade nekk candidat wala moom mu dem muy hésité ba élection yi jege. waaw Macky Sall rocceeku dem ci àll bi waabale fépp. ñibbisi waat toog Ablaye Wade mujj foncé ci carte gi. ñëw fekk Macky Sall njëkk na ko ci terrain bi ba noppi. waaw boo xoolee Macky Sall dafa yor ñaari xalaat mooy ma teg Amadou Ba wala ma dem. di dute comme ni Ablaye Wade doon def. Sonko ñëw rocceeku dem ci àll bi. léegi Sonko tamit lan moo tax mu romb Dakar romb Thiès romb Tivaouane. dem ci àll bi. waaw Sonko daf ne damay for li waddoon. waaw li waddoon mooy. man bi ma demee gañe naa ville Thiès gañe ville Tivaouane gañe ville Mbour waaye nag monde rural bi laa perte. kon su ma jógaatee. ville bi moom gañe naa ko ba pare. baal ma dem ci monde rural bi jéem koo récupérer. Macky Sall tamit boo xoolee nomination yi mu def. ci ministères yi. ak nomination yi mu def ci conseil des ministres ñaar yi jàll. ba ñett yi jàll. da ngay xam ne moom tamit maanaam dafa xam ne li ko gars yi rawee ci ville bi moo tax ay Abdoulaye Diouf Sarr ak. ay ñoom nu mu tuddati Abdou Karim Sall ak ñoom ñëpp problème boobu la ñu am. mooy dañoo dëkk ci ville yi. soo dëkkee ci ville bi Macky Sall soxlawu la parce que danaan li ñu ma fi rawee mënu ma ko dab. léegi baal ma dem comme man doon rural bi ñoo ma doon wateel baal ma dem gaaw may ñooña doole ñu téel ma nit ñi. ba nga xam ne du ma perte ñaari yoon. léegi nag moom li mu yaakaaroon bay investir loolu la Sonko jóg pour dem foqarti ko. loolu moo tax nemmeeku tuut bi metti ci moom. mais dama lay wax ne saa bu ko Sonko defee. ni mu ko war a defee. ba wër ba ñëw toog. Macky Sall bu demee élection du génn premier tour. waaw. jaajëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah xam naa ni temps bi mi ngi daw jëm ci jeex
waaye dañuy ñëw ci point bi nga xam ne mooy soxna Mimi Touré rek projet de loi bi nga xamante ni bii yenn na ko ne da koy dugal assemblée nationale pour mbokk yi daal dootuñu ñam parce que tamit fal la nga fal say goro fal say doom say bàjjan say rakki goro xam nga yooyu yëpp nga xam ne moom la ñuy wax noonu di ko ruumandaat loolu est-ce que projet de loi Mimi Touré boobu nga xam ne moom la yenn dugal ko assemblée nationale est-ce que loolu baax na tamit projet de loi bi nag man li ma ciy def mooy dama koy rafetlu lu wuuteeg li ñëpp def gars yi nee nañ loolu baaxul dama koy rafetlu li tax ma koy rafetlu mooy Mimi Touré dafa dugal ab projet de loi boo xam ne daf ne kenn du fal say mbokk fal say mbokk waaw loi bi bu ko Mimi Touré bindoon jamonoy Ablaye Wade nit ñi dañuy nangu dañ koy wate waaw parce que dañoo xam ne Ablaye Wade dafa fal ay mbokkam loolu kañ la fi jógee dafa jeex jeexut di ba léegi nii tey la gars yi gën a fal seeni mbokk waaw yaa ngi dégg su ma jëlee rek benn nit waaw muy tey ki nga xam ne moo yor jiite réew mi muy Macky Sall waaw fan la juddoo Fatick xoolal ba xam gouvernement bi ministre yi dëkk Fatick ñoo ci ëpp wala ëpp ñu ci Mbaye Ndiaye Sitor Ndour Matar Ba dégg nga ma Cheikh Kanté maanaam DC yi ministres yi ñu ci baree bari ba ci Birame Faye maanaam DC yi ak ministres yi ñu ci bari Fatick lañ dëkk waaw dégg nga ba ci ñoom àllu Fatick boobu rek waaw ñoo ci ëpp parce que foofu la juddoo bi mu juddoo Fatick Macky Sall fan la demaat première sortie bi mu njëkk a def ci àddunaam mooy Kaolack mooy dafa jàng ba war a dem lycée waaw Fatick amul lycée mu dem Kaolack ci lycée Wal Jooja di fa jànge ji waaw lycée Wal Jooja xoolal ñaata nit la ñoo nga xam ne ay niti Macky Sall lañ booba ñu falu benn rek mooy ki nga xam ne moom du toog ci plateau di défendre Macky Sall du def émission di défendre Macky Sall amuti nit boo ko yebalee maire yi boo demee élection maire yi sax maanaam bureau de watam sax dañ koy dóor te teewul saa bu ñu remaniement teg ko fa muy kan muy Mariama Sarr waaw parce que Macky Sall daa judd 1962 ca 61 ca décembre ba daanaka du 62 Mariama Sarr judd 4 mars 1963 ñoo maase benn at lañ magantee daan ànd day ànd ba nekk lycée ànd boobee ñu daan ànd bay Macky Sall faloo daa demaat jëli ko comme ab jigéen na ma mu ñëw teg léegi bi mu jógee Fatick bi mu jógee Kaolack ci lycée bi fan ko jógee lycée fooy dem université bi mu ñëwee université kër ñoom bun jon la daan añee kër commissaire John waaw kër commissaire John fii ci fan ok bàyyam njëkk amub immeuble fii ci Ndakaaru moo tax ma ne la réew mi loolu fi te laaj ma kon bun John bàyyam commissaire la ñu koy wax commissaire John fan ok ngandum immeuble bu ma Macky Sall déggee du ko weddi Macky Sall fa la daan dem di ko fréquenté ak di fa añe ba mu fa doon añee léegi nag affaire bi añ ba neex mu fal waa ji premier ministre ceeb bu saf baa ko fallo waaw dégg nga magi bun jond tamit nekkoon na député moo doon xëccoog Moustapha Niasse ca président assemblée bi te amoon 13 waaye magi bun jond la dégg nga mu fal ko léegi ku jógee université nooy def da ngay dem defi stage waaw bi mu demee Taïba Ndiaye di def stage waaw Taïba Ndiaye di def stage nga xam ne léegi phosphate Taïba Ndiaye bi da doon defe stage 88 86 88 côté yooyu booba Macky Sall Thiès la dëkk bu xëyee dem Taïba Ndiaye jàngi ñibbisiwaat Thiès kër ñoom Siré Dia la dëkkoon fa la daan añee biir kër ñoom Siré Dia dama ne la wax dëkk laa wax dëkk waaw bu ma déggee añ ak reer la foofa la dëkkoon ne ca biir kër ñoom Siré Dia fa la daan añ di reer damay tooñ toujours naan yàllaa ko dogalut waaye soxna su jëkk ji Macky Sall foofu la naroon a dëkk ca koñ boobee waaw Macky Sall ndax Siré Dia bi Macky Sall léegi xam nga jaar na juddoo na Fatick fal dem Kaolack jàngi lycée fal fa ñëw université añ fal dem kër ñoom Siré Dia dëkk fa fal léegi bi ñu ci jógee bi mu jàngee boo jàngee ba am sa kii nu mu tuddati ba am sa stage ak lépp ba am liggéey looy def takk soxna mu daa takk Marème Faye ci la jëlee ñoom Mansour Faye Macky Sall maanaam ci dundam amagul lum romb lu dul jël na loola ëndaale ko ci suñu état bi waaw ceeb bu neex sax boo ko joxee bu paree na ana xale yi ñëw leen ma fal leen dégg nga ma macha allah ministre yi sax dama lay wax ne Mimi Touré bu ma ko gisoon daa ko naan nañ ci boolewaale sab coiffeur sax bu mënee wat nga ne ko kaay bokk bari na dama ne la kay bari na ñoo xam ne ministre yoo xam ne fii 38 ministres yi yoru Macky Sall kenn sëqalu ci bopp kon ñoom ana coiffeur yi nga ne bari na ci coiffeur yoo xam ne tey bu ko temps bi mayee woon ñoom ñëpp ñenn ñaa ngi port ñenn ñaa ngi aéroport gii di fayeeku dégg nga te wat ministre dong la ñuy def ñenn ñi seen i tëyër ci biir gouvernement bi Mimi li mu wax dëgg la dañ ko war a watee te bu doon jamono yi Wade opposition bi nangu la moo tax ñu ñëw ba jamono yu mag yi mu gën a tullee ñaay ñu bëgg cee tegloo macha allah waaw jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye macha allah dafa mel ni waxtu wi daal dinay jeex Cheikh Bara am na loo xam ni bii kat waroon nga cee ñëw waaye waxtu wi dab nañu kon fi mu toll nii
Cheikh Bara jox ñu li nga xamante ne bi moom mooy programme bi ñu daal di tëj parce que waxtu bi dab nañu. Macky Sall fu mu añee jël ministre. tey waroon naa añ suñu kër. tey kii bi sax maanaam fajum cosaan bi daanaka dama koy defaat rek Ousmane Sonko. fajum daal waaw. Cheikh Bara temps bi jeex na lañ la wax. fajum cosaan kii bi daa wax de maanaam liñ ci war a teg. mooy léegi damaa bëggoon daal pour nga tëj wa ñaanal yàlla sénégalais yi. waaw Ousmane Sonko. ñu koy defal dog 50 bismillahi rahmaani rahim ku ko man lan ndigal ngay joxe wala. non damay joxe ndigal waaw ku ko man rek laa wax de. parce que ñi ko bëgg a ñaanal bari na. waaw lu tax loolu. non damaa xam nga boo doon gëstu ci wàllu baatin. dañ koy njabar ay njabar yu tegaloo yu bari ay misil yu baree bari. dañ koy yoo xam ne dañ ko koy teg. ñenn ko njabar. waaw xam nga ko bari na daal njabar gi bari na. waaw. dégg nga waaw. boo doon da ngay xool ci baatin da ngay gis misil yi moom fu na lay jógee. waaye nag yàlla may na ko nit ñoo xam ne dañuy taxaw di kar misil yi. waaw di weq misil yi temps yi rek am na benn misil bu ma ci weq am na fa mu dal. yow mi waaw. weq nga ci waaw del xool rek am na misil boo xam ne nii léegi am na waajum dal ci cookel bi. misil dina am lu ko dal. ma ne ku xëy daal. waaw Cheikh Bara joxel programme bi. misil bu dee da ngay weq misil. 50 basmala moytul misil yi mooy. 50 basmala. waaw 50 basmala. nga ñaanal ko yàlla. musal ko ci noon ak ayu noonu. Cheikh Bara temps bi jeex na ak njabar ak ayu njabar. temps bi jeex na. waaw léegi nag kon loolu moom lu may joxe la lu ma ñor la nag parce que man am na lu ma ci xam lu bëree bëri loo xamante ne sénégalais yi rek ñoo ko mën a dimbali daal kooku noonu. léegi bu ko defee maa ngi ñaan ci loolu nag du analyse bi sëriñ bee ko wax dégg nga sëñ Bara balaa ñu naan sëñ Bara day analyser di joxe dog. waaw analyse bi wax naa ko ba pare. lii ma wax nag sëñ Bara Ndiaye moo ko wax. Cheikh Bara Ndiaye ñaankat sëriñ borom mi wér di ñaan dégg nga waaw damay leeralaale rek gars yi damaa xam gars yi dañuy bàyyi ba loolu ñu bëgg a def loolu atu naan day analyser di wax Sonko nangam. léegi nag bu dee affaire ñaan gi suba ajjuma ñu ngi Tëngéej cité sëñ Mansour terminus 48 bi boo di kër Pape Ndiaye coppet ku fa ñëw rek boo laajtee kër sëñ Bara Ndiaye dañ ñu gis affaire hémorroïde affaire city affaire asma ak sangat ubbiku bayre affaire jaaro ndomba yëpp loo waay soxla rek ba suba boo ñëwee da nga ñu fekk foofu bu dee samedi bi ak dimanche bi ñu ngi ginnaaw école Madieye Sall lundi bi ci la ñuy faj affaire rab mooy rab yi dañ koy faj ci benn fan boo ñëwee ci même jour ñu faj na nga wér inshallah boo ñëwee insha allahu da ngay woote nag ne damaa bëgg a bokk ci journée lundi bi ñu jox la date bi ngay ñëw boo ñëwee bu soobee yàlla ci bis bi ñu fajal la ko nga dem. d'accord mardi mercredi jeudi tamit ñu ngi asalem 2 ci ginnaaw école Madieye Sall. bu dee fajum hémorroïde ak siti ak yokku ngóora am na Touba ca Guédé Bousso wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir cabinet bi am na foofu sama garab yi ñu ngi foofu. am na Mbour ca Osan Mbour ba. waaw am na Thiès tamit képp ku woote rek ci numéro yi ne damaa am nekk Thiès bëggoon garab yi. danañ la jox numéro bi ngay woote. incha allah wasalaam. jërëjëf numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81 nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Sadio faj ci kàttanu borom subhanahu wa taala léegi nga yàngo. ayca ñu ngi lay jaajëfal El Hadj Sandiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga nuyu ñu soxna kate xale yi waaye di ci ziar bu baax a baax sunu gars yi ñoom Baye Mbaye Cheikhouna ak Baye yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak Omar Bun Khattab so waa ji aussi maa ngi lay nuyu di la ziar. ayca ñu daal di dem jëli publicité yi. ngir jot